AGT News. ca rassemblement ba nga xam ne ñu ngi ko doon def ca place de l'Obélisque ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall moom dafa teewoon ak Mimi Touré ba ñu ñëwee nag gars yi dañ leen doon yuuxoo yu métti yoo xam ni Ousmane Sonko ca texte ba mu bind ca page Facebook am moom daal dinay remercier d'abord ña nga xam ne ñoo organiser boobu la manifestation waaye nag dafa naqarlu bu baax a baax la nga xam ne def nañ ko Pape Djibril Fall Ousmane Sonko mu ne xeex bi ñuy xeex contre le président Macky Sall am na ci yoo xam ne waruñ ko cee boole ndax bés buñ ko ci dugalee rek dina yàq combat bi dina diviser opposition bi te bu boobaa da nga xam ne moom lañ am comme objectif duñ ko mës a atteindre objectif bi nekkul Pape Djibril Fall objectif bi nekkul Ousmane Sonko objectif bi nekkul Guy Marius Sagna objectif bi Macky Sall la. Comment faire pour faire quitter Macky Sall de ce pays? Comment faire pour que Macky Sall bañ a xalaat ay lu jëm ci wàllum troisième candidature bay dugg ci troisième mandat loolu moom mooy combat bi loolu mooy la nga xam ne moom lañ war a mëne waaye nag Ousmane Sonko mi ngi woo képp koo xam ni da nga di sénégalais à ce que nga respecté képp ku nekk ci opposition bi di xeex contre le président Macky Sall. Pape Djibril Fall honorable député la waaye itam nekk na koo xam ne lu mënti xew waroon nañ koo def lu ne ba mu des di ko yuuxoo ca biir manifestation ba waaye nag léeg-léeg dañuy wax naan la foule ne réfléchit pas elle ne pense pas elle traduit ses besoins en connaissance loolu dëgg la kenn mën na ko def rek ñi si des topp ci waaye Ousmane Sonko da doon artu tout simplement pour que beneen yoon lu ni mel bañ a am ndax moom nekk na koo xam ne saa su ne jàmm la woote itam ci li nga xam ne moom mooy combat bi ñuy mëne contre le président Macky Sall combat bi ce n'est pas contre Pape Djibril Fall ou qui que ce soit dans l'opposition c'est contre le président Macky Sall nañ ci bàyyi xel te xam ne benn objectif lañ am mooy Macky Sall na wàcc nguurub Sénégal Macky Sall bu mu xalaat a def ñu jëm ci troisième mandat bu mu ci sax dugg bés bu ci duggee dina gis lu ko jommal ci àddunaam li xew tey jii ca place de la nation lu ko raw mi ngi ñëw le 6 janvier 2023 buñ ci yeggee ak jàmm waaye laata loolu gars yi bu kenn fàttee suba le 31 décembre kubéer yi ci leen ko teg seen wet ngir dara bañ leen a bett. AGT News.